asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna asalaamaaleykum yow suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñi si dal hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp di ñaanal ñi caafeeti ginnaaw yal nañ caafeeti kanam di ñaanal képp gën àdduna yal na yàlla yërëm te xaar la àjjana di wax gars yi képp ko am programme bu mu mënta doon muy xew mariage ngénte gàmmu programme yëpp nga bëgg ay photo wala filmer dañuy woo ay photo shooting tamit dañ koy def dañuy woo si numéro bi 78 188 10 19 te nañ ñi toogal Basir borom Basir production mu tëgg nag ay làmb yi am solo en tant que promoteur bu du ma wax sax promoteur bu ndaw ndax li mu tëgg nii am na ay promoteurs yu bëri yu fi jaar yoo xamante ni mënuñ koo tëgg ndax première sortie nga tëgg ñaari combat coow tëgg exploit ñu war a waxtaan ak moom tamit lu ko xirtal bu mu nekk promoteur ak lu ko dugg si làmb. ñu ngi lay fay boole naka yi tey noo def ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent sant suñuy ñaari waajur macha allah li may wax rek suñu bàyyi di ko yërëm ci foofu ne di ko ñaanal yàlla woyofal suuf ci kam te yeesal njéggal ak yërmande ci moom waaye suñu yaay tamit yàlla defal ko gudd fan ko ànd ak wér ak wérle kenn bañ a séddale dara ci ginnaawam waaw di sant suñu patron it Michael Fora xam naa da ngeen yéex a ñëw sax mais sinon kon di ngeen ko fi fekk waaw di sant l'ensemble bépp ndaw buy xëy fii ci Fora muy moo xam daral bi di nuyuwaale tamit chef daral bi ak fii ñun délégué bi Yesre waaw ak képp rek koo xam yaa ngi xëy Fora maa ngi lay nuyu comme bu ñu limee juum moom dama koy jox Yesre mooy le délégué bu ko defee mu jottali nuyoo bi ci ñëpp bu dee biir daral bi it dama koy jox délégué chef daral bi rek mu jottali ko ci ñëpp daal waaw mooy loolu. yaa ngi dimbali ay jeunes yu bëri ndax doo wax promoteur kese mais nit lépp loo wuti rek da ngay jiite sa métier. waaw dëgg la xam nga nit moom ci loo mënti nekk rek maanaam ci li nga nekk rek nga mën a dimbale nit ñi léegi ñun nag comme ay ndaw lañ yoo xam dañoo nekk ci milieu yàpp milieu Fora fii ci nag yeeg yooyu kon lépp lu ñuy def rek maanaam lépp lu ñuy jokkalanteeg rek ci mbir moom lañ koy defee moo tax tamit fii macha allah ñi ma fekk fii sax laay wax maanaam waa daral bi waa marché bi ñu ñëwee dañ ñoo yaatal moo tax lu ñu mën tey rek ñu mën ko maanaam amaat nañ ñuy accueillir la quoi avec des bras ouverts avec des cœurs ouverts waaw yaatal ñu fital ñu doole ñu tamit daal moo tax macha allah lu ñu ci mën di am rek ñu am ko ci daal. gis nañ sax lépp looy def li ngay njëkk a jiite moom si liggéey ngay njëkk a jiite si waaw effectivement parce que nit moom saa waay yaakaar naa àdduna ñaari ci nekk liggéey jaamu yàlla moo tax ginnaaw toujours bu ñu santee suñu borom rek après dañuy tudd liggéey bi daal parce que liggéey bi moo lay may sak ak sutura bi tax nit ñi di la mën a teg ci yenn conditions yi daal waaw. mais tey ban ambition nga am ba dugg si làmb. waaw làmb bi de du ambition dama naan passion la bu yàgg ci ñun parce que li may wax toujours rek ñun bëri nañ mbapat waaw effectivement bëri nañ mbapat nekkoon promoteur mbapat tamit yàgg topp suñu grand yi bi ñu daan bëri lu mel ni Mama Lamine Siteu et consort boo limee sax da ngay jum ndax fii mbëri macha allah bëri woon nañ lool voilà mais du ñëpp lañ dégg parce que àdduna moo ni mel. waaw mais lu mel ni ay maamalim ay Siteu yàgg nañ topp cinéma ak ñëw ak keneen ak keneen ak keneen voilà loolu nag moo ñu topp ba léegi maanaam yàgg na mais avec le temps comme arène moom budget bi def mbapat ak bi def arène bokkut moo tax le moment venu la dama naan peut-être tey le moment est venu moo tax ñu dugg ci daal mais lamb moom dañ koo yàgg bëgg dañ koo yàgg dund surtout ay sénégalais lañ kon suñu culture la mënuñu def loolu bëgg. voilà noonu la demee effectivement amour bi dafay yàgg nekk waaw. mais nga ñëw si première sortie nga tëgg ñaari champion gis nga ne Dame Junior ak Siteu bu Ngor loolu yomboon na. waaw li may wax rek lamb jooju moom méttiwul woon ci man bu dee le combat Siteu ak Dame méttiwul ci ñun parce que daf fekk ñoom ñaari mbër yi bëggante pare pour bëri seen biir moo tax amaana négociation yi moom bu yàggee sax ci manager la yàggee woon mais du woon ci mbër yi quoi ndax ñoom ku ci nekk teel na joxe avalam voilà xanaa seulement yeneen combat yi ci topp spécial bi et consort yooyu ñoo xawoon a durer. parce que Karbala rek pour ñu utal ko adversaire yaakaar naa def nañ benn presque 3 semaines voire 1 mois pour mu am adversaire quoi par la suite yàlla def ñu mujj dal ci mbaytin moom tamit macha allah mu nekk ku neex a jëflanteel moo tax vite fait bi ñu waxee ak moom rek après yéexewul sax waat ci moom mais après ci Karbala la mujjoon xaw a yéex tuuti mais yàlla def na ci tawfeex daal. muy combat yi xanaa doxaloo ko ndax tamit dañuy gis ne combat yi nga tëgg yu logique ngay tëgg yu jaar yoon yu amateur soxla. waaw parce que ñun ay amateur lañu woon tamit avant tout amateur lañ yàgg doon te ñun yàgg nañoo dund làmb daal waaw di ci ànd ak tamit àndoon ci ak di ci ànd ak ba léegi incha allah di ci ànd ak chaque jour Petit Ahmed waaw moom tamit mu nekk ko nga xam day dund làmb yàgg nekk ci milieu làmb xam làmb tamit moo tax dañ ci daan waxtaan buñ toogee ñu ne pourtant
kii diw war nañ ko mën a utal adversaire ay alternative yi ñu daan génne day nekk lu jaadu kooku ci génneel rek da nga naan effectivement naataangoom la moo tax exemple tey bu ñu doon jël Karbala limaloon nañ ko ay 4 ou 5 naataangoom mais moom pare woon na pour ñooñu mais naataango yi soit duñu pare wala ay dañ doon laaj ay prix yoo xamante ni dañuy xam ne jaaduwul daal wala prix voilà prix bëgguma bëre voilà de même que combat yi ci topp rek mooy dun bu Fass bi say jàmbaar genre yi ci toppat noonu. combat yi nga tëb yëpp gàtt nga kenn amul lu mu ci wax lii la dugg lii la dugg combat yi nga taxawal yëpp amateur rek ñëpp si kontaan. waaw parce que ñun wax dëgg ci bi ñu doon négocier combat yi sax dañ ko doon wax maanaam ku ma mënul daan du ma la jël ñun logique boobu dañ ko doon bañ quoi boo xoolee démarche nañ pas mal de lutteurs yu nga xamante ni dañ leen naan yaag diw mais dañ naan non bëgguma diw est ce que doo ma xoolal diw ñu xam ni maanaam ki ñu ko proposé loolu lambu jànk la mais est ce que doo ma xool maanaam benn pas wala benn màgget bu nga xamante ni boo ko jàppee voilà yoon te ñun nag loolu dañ ko doon bañ moo tax amaana négociation bi sax yàgg mais sinon kon doon na gën a gaaw que bi ñuy ficelé 5 combats yooyu noonu. mais côté finance bi méttiwul woon si diggante taxawal combat yi nii finance bi méttiwul woon. waaw alhamdulilah moom côté finance moom wax dëgg méttiwul quoi parce que ñun noonu lañ mel de nature suñuy jënd dara ak ci li ñu mënti dugg rek bu ñu mbir mi jàllalee rek après ñun amuñ ci problème quoi te juste yàlla mu ngi ñu doon suturaal sax ba xaalis mu ngi fi woon kon dama naan côté finance méttiwul waaw di ñaan yàlla daal mu suturaal ñu ci yëf yi ndax tamit yombul daal te budget lamb jooju moom du lu ndaw kon ñu ngi ñaan nag yàlla suturaal ñu ci ba yéene bi ñu ci am yàlla fay ñu ko daal. mais instant yii aussi fan la teg bëtam si cadre promoteur nag gis nañu fi nga débuté macha allah ñaan nañu yàlla mu dellu ginnaaw avancé la ñuy ñaan yàlla gis nañu bés yi fu mu toll nii fan lan lay xaar si waa lamb. waaw xam nga ñun maanaam préparé waa lamb. waaw xam nga maanaam li ma waxoon keroog rek ñun nit ci lu mënti nekk rek da ciy am référence ñun bu dee ci wàllum làmb ak sax lu dul làmb Abdou Aziz Ndiaye dañ ko yàgg bàyyi xel yàgg topp ay fait ak gestam maanaam kon tey référence la ci ñun ci côté làmb bi ci communication ci lépp de même que Michael Fora bi may tudd mi nga xamante ni papa la ci ñun ak lépp la ci ñun mag la xarit la papa la lépp la ci ñun daal moom tamit même chose moom nitu làmb la ku bëgg làmb la kuy dund làmb la voilà te waa làmb it xam nañ ko kon ñun amaana noonu rek maanaam bu ñu xoolee ci ñoom ñaar yaakaar naa ci côté làmb duñu juum surtout bu ñuy waxtaan ak Michael bi nga xam ne moo ñu gën a jege bu ñuy dégganteeg moom ci yi fi amaana yàlla mën nañoo suturaal ba duñ ci juum waaye pour côté wàllum làmb ñu xaar ma ci lan moom ñun moom wax dëgg liir bu juddoo après quelque temps day commencé raam dox ku mujj di faj soxlaam ak faj soxlaay jàmbur nit nag non judd dox amul judd moom boo juddoo faw nga raam balaa ngaa raam sax ma ne ko balaa ngaa raam sax yaakaar naa da ngay tëdd lu yàgg waaw commencé jàng toog après waaw mais noonu lañ ko defee rek wax dëgg fu mu ne nii moom yaakaar naa ci tëdd lañ nekk incha allah di ñaan ñaan nañ yàlla daal incha allah fi gars yi yegg mu yeggal ñu fa waaw incha allah di sant tamit tamit di sant partenaires yi parce que ñu ngi koy démarche en première di wax ki dibiteurs yi Ngonal bi nekk Tivaouane kër Yaamati kër Adja Mati ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm parce que ñoom it biñ leen contacter rek ñoom facilement dañoo pare pour collaborer ak ñun parce que macha allah sax ay nitu làmb la ñoo ko moom moo tax affaire yi gën a yomb ay amateur ñu voilà noonu la demee nag voilà di sant daal képp ku jàpp gum ci yëf yi di woo tamit partenaires yi parce que làmb moom nekkul lu yomb quoi maanaam te surtout nit ku nga xam dafa jóg amoon ay mënoon def leneen ak leneen mais mu ne non dama bëgg fas yéene jàppalanteeg ndaw ñi kooku yaakaar naa ne dañu maanaam sponsor yi waruñu def lu dul rek ñëw maanaam jàppale ko dooleel ko tamit ci yëf yi daal voilà. balaa ñëw tëj émission bi dañuy ñëw fédération bi loo ci gis. waaw fédération bi ñu ngi ñaan yàlla incha allah yàlla dugal ñu ci jàmm rek te incha allah gëm nañu sax noonu lay demee parce que ñoom man dama jàpp sama gis-gis dama jàpp que ne ñoom dañoo ñëw pour gën a ñoŋal làmb maanaam dañoo bëgg ñëw pour gën a defar làmb pour gën a yëkkati làmb ak màggal ko maanaam fi ñu bàyyi woon làmb ñoom ndax fédération mosoon na nekk ci làmb mais après dafa arrêté woon CNG di doxal mais amaana attente bi sénégalais doon xaar ci ñoom seen première te defuñu ko woon amaana dama jàpp que ne dañoo ñëw pour yeggale loolu ñu tàmbale woon te yeggale wuñ ko quoi waaw ñu ngi leen ñaanal daal yéen bi woyof seen kaw ba ñoom lépp lu ñu yéene làmb rek ñu def ko ci làmb daal. mais côté presse bi nag loo leen di wax si làmb jéeg yooyu noonu. waaw ñu xam seen règlement ak yooyu. waaw côté presse moom li ma ciy wax moom lenn la rek mooy ñun moom Bachir production lépp yu ñëpp la lu ne ku ne nga ca képp ku gis ne war nga mën a jàpp ci liggéey bi rek ñun boo ñu contacter rek ñun amuñu problème quoi seulement daal lenn daal lañ dul d'accord pour l'instant ku ñu amalul accord moom mënoo def direct mais bu ñu amee accord nag après dinañ la accord bi day moo lay permettre nga mën a def direct daal voilà. mais côté adaptation yooyu noonu.
waaw effet waaw loolu moom day nekk maanaam képp ku nga xamante ni moom ci démarche maanaam promotion wu làmb ji képp ku nga xam ne dox nga ci promotion bi dinañ la nangul sa accrédité waaw dinañ la ko mën a signaler quoi mais képp ku nga xamante ni wax dëgg moom doxoo ci promotion wu làmb ji moom loolu duñ la ko permettre quoi voilà. mais wax gars yi ñu jógee di jàpp si bis bi. waaw noonu la demee nag maanaam li may wax rek lépp ñëpp lu ne ku ne nga ci képp ku gis ne maanaam maanaam Dompot ci sot la bokk képp ku gis ne man maanaam lamb Bachir production war naa mën a bokk ci li koy avancer war naa ci mën a jouer lii bul sax xaar wala di contact de Bachir maanaam il suffit nga envoyé ma message rek après le reste yow demal yeggale ko daal waaw mooy loolu. waaw encore une fois rek encore une fois waaw di nuyuwaale tamit Xaarim Thiam macha allah moom jàmbaar dëgg la mu ngi jàpp ci liggéey bi parce que budget bi biñ ci waxtaanee mu xam ne budget bi du lu yomb dafa ne noo kon sama yitte yëpp lay dagg pour ñu ñëw ñu recadrer waat les choses di ma booleeg nit ñi di ma yóbbu fu ne. non Xaadim Thiam waaw nekkoon na ci benn structure mais bëgguma ci sori daal. voilà di ko nuyu di ko sant tamit di ko gërëm di ko masawu coono ci liggéey bi tamit ndax sonn na ci lool heure bu ne la may woo heure bu ne la may lay ñëw fii tamit ñu war a mën di waxtaan ci fii aussi Badou Mbaye mel Baye Fall bi waaw voilà borom Rufisque maa ngi koy nuyu di ko masawu coono moom tamit moom Bachir production am la quoi ndax ko sonn ci yëf yi la tamit voilà damay toog parfois mu may suggérer ay combat dañuy waxtaan lu yaatu daal ci yëf yi jàmbaar la voilà di nuyu l'ensemble de l'staff de Bachir production waaw di leen masawu coono daal parce que la plupart Mohamed Bachir Fall la ñuy gis ci écran yi mais du moom maanaam ñi ne ci ginnaaw ñooy liggéey bi ñuy gis ñëpp ñoom la voilà di nuyu aussi tamit fii ma dëkk muy Fora di leen siyaar di leen wàccee seen wàccuwaay di leen wax ni lamb ji seen lamb la di nuyu la commune de Diamaguène Sicap Mbao et la commune de Tivaouane Diacksao waaw parce que Bachir production moom du pour benn commune kese mais c'est pour la département de Pikine voilà ñun Pikine lañ dëkk Pikine la ñuy safa moom la ñuy tiitaroo voilà kon nag waaw. mais Dame Junior ak Siteu bu Ngor tamit da lañ mën a xaar si ñoom ñaar xale yooyu. waaw yaakaar naa ne Dame Junior Siteu bu Ngor moom spectacle la ñuy xaar ci ñoom ñu jaay lamb ji ci côté promotion. waaw jaay ko bu ko defee incha allah bu jour lamb ñëw fecc waaw bëre xeex ku yàlla may nam ñu xam ne yow la quoi. voilà waaw pour l'instant non 5 combats yi daal lañ taxawalagum mu ngi mel ni maa ngi combat Dame Junior Siteu bu Ngor Karbala Mbaytin Dun bu Faas Jokkel Sey Jàmbaar Mbay Xada Caatu Jolof doomu Yoof aussi am na yeneen combat yu stop comme lu mel ni doomu Jokkul jël dem ak effectivement doomu Jokkul mooy bëri 5e combat mook jël dem. waaw non xam nga rek ñun moom wax dëgg bu doon dañuy wër lu yomb moom yaakaar naa ci làmbu ay mbëru 100 000 ak 150 000 200 000 la ñuy dem jëri ji quoi mais dañoo bëgg maanaam loolu pour man merci maanaam loolu bëggulul amateur yi ba pare encore loolu tamit yokkul làmb parce que boo yooyu fi ñu nekkoon fa la ñuy des di nekk rek ñun dañoo bëgg bokk ci ñi nga xam dañuy dundal làmb màggal làmb daal voilà merci waaw non loolu moom du suñu objectif maanaam fu ñu tuddee diw tuñ déedéet wax dëgg di ku ci nekk yàlla na la yàlla defal li nga fi nga ne yàlla defal la ci tawfiq ak taysiir yàlla may la ci réussite waaw maanaam li nga ciy am yàlla na ko yàlla ful voilà mais ñun tamit ñu topp suñu yoon rek waaw incha allah daal li may wax rek ñun defuñu kenn concurrence te concurrence wuñu dara ndax àdduna loolu xaju fi ñun référence lañu am ci yëf yi maanaam ñoom ñooñu ci jiitu ñun dañuy dem topp seen ginnaaw di leen déglu dinañ leen woo incha allah dinañ dox jëm ci ñoom dinañ leen déglu ci ay conseils ak li ñu mën a xelal ci laam ndax ñooñu ci jiitu te li wolof naan ku la jiitu ci néeg bu lëndëm rek moo lay wax fa ngay toogee wala falamp di féetee voilà kon nag ñu ngi xaar seen conseil ak seen soutien wu tout waa làmb daal waa aussi sponsor yi tamit boo xoolee benn jour Siteu mu ngi koy wax ci benn intervention am mu ngi naan que ni sponsor yi dañoo war a ñëw jàppale promoteurs yi pour que promoteurs yi mën a jàppale ndaw ñi parce que boo xoolee surtout ñun fi ñu dëkk man loolu bokk na ci li ma gën a motiver à ce que ma dem commencé dugg ci làmb ji parce que boo xoolee ñun tey commune de Diamaguène Sicap Mbao et de Tivaouane Diacksao bëriwuñu ay entreprise ci télé bi fii boo xoolee ay quelques-uns lañ fi am mais ñun sama crack samay moroom ñoo xam ne maa mag ñi ñoo mag dañuy yeewu 4 heures dem ci buntu usine yi di rang liggéey da nga fay toog ba 7 heures ñu jël benn bu fekkoon 50 personnes fa toog benn 5 ou 10 personnes voire 15 lañ fay jël ñeneen dañ leen bàyyi ñu dem après ñooñu maanaam ku toog 4 heures ba 7 heures après kooku fan lay rangi jiwaat kooku day mujj dem tëddi wala nekkaat ci leneen maanaam dafa metti fii quoi kon nag ñun leen rek dañ mën a am lu ñuy wax mooy na sponsor yi jàppale promoteurs yi pour que promoteurs yi mën a tëgg plus de mbër par rapport ak li ñu daan tëgg daal. ndax finance bi tamit daa metti. effectivement te tamit amoo revenir. effectivement mais côté billet bi.
waaw côté billetterie yi moom li may wax rek incha allah moom dinañ ko yombal ba mu yomb incha allah ticket 3000 daal lañ fas yéene jaayee yi fi daal waaw pour ku nekk mën ci gis sa bopp daal waaw mais noonu la maanaam tey bu maanaam pour jàppalanteeg ndaw ñeeg ak lu làmb ak yooyu daal te incha allah loge bi tamit 5000 lay doon waaw ticket merci loge bi 5000 la ticket kii bi 3 si supporter 3000 lay doon incha allah ñaari ticket yooyu daal ñoo fa am. macha allah am na solo. waaw ñu ngi leen di jërëjëfal yéen it Boole TV di leen ñaanal yàlla defal leen tawféex ak taysiir macha allah li ngeen am yéene ci seen télé bi yàlla defal leen ko wala defal leen sax lu kawe seen njort waaw encore une fois daal ñu ngi sant suñu yaay di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak wér la Michael tamit ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak wér la yàlla sàmm ko aar ko làq ko fu yàq agul moom itam di nuyu ak di jërëjëfal samay ñi nga xam ne maak ñoom ñoo bokk ndey ak baay ak ki ma bokkal yaay muy Amet Sakho ak ñoom ñi may liggéeyandoo lu mel ni Vieux Maroon Sakho Maroon Lupi DG Lupi Laay Ablaye Ba Baye Dieye waaw su ma limee sax amaana mën naan damay juum waaw waa Fora moom mafia la quoi du kii nga fekk fii ma doon waxtaan ak moom sànq sama copain ay ñu Mamadou Ousmane Safle waaw Fora bi daal bu ma limee sax dama ñu ay Papa Sina macha allah day sonn ci yëf yi Lay Pata waaw noonu la demee Lay Pata Kalidou Si maanaam bu may lim sax sawaay mooy loolu fi la ñuy fanaan quoi mais Fora gi yëpp maa ngi leen di siyaar di leen bëgg di leen jërëjëfal waaw di leen wax daal Bachir seen Bachir loo ci def rek yéen loo ci defal it yéen la waaw di nuyu tamit chef daral bi waaw Pa Ibrahima Malick ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal tamit yàlla dëgëral ko waaw ndax macha allah sas bi woyof kii yombul mais yàlla na ko yàlla woyofalal daal waaw di nuyu tamit suñu délégué marché Fora fi mu yeesare di ko ñaanal yàlla gën ko woyofalal yéen bi daal moom it macha allah mu ngi fiy liggéey bu am solo tamit ci yëf yi daal waaw ñu ngi bu ñu naree nekk fii di sant ak gërëm moom yaakaar naa village leen téye mais mooy loolu comme guddi nag voilà waaw mbëri nañ jaay laa mu jëlaal mooy loolu di leen jërëjëfal yéen tamit di leen masaw ci déplacement beeg yooyu jërëjëf Boole jaa ngeen jëf Moussa leen indiloon yow tamit di la nuyu mooy loolu di nuyu ñëpp di wax gars yi maa ngi nuyu Fallou borom Colobane borom Diamond Choose di nuyu Fallou tamit doomu yaay booy Dakar borom téléphone yu baax yi di wax sponsor yi ñëw leen promoteur lu koy doolee sponsor la promoteur lu koy doolee sponsor mbër tamit lu koy doolee supporter la di wax gars yi gën leen def promotion bis bi jar di wax presse bi yéen tamit jug leen ngeen jëli ji mbër yi gën a yokk promotion bi loolu boo leen ko defee rek dina neex di wax gars yi aja jaajëfal nañ leen let's go